léegi ñu déglu les propos liminaires du président national de la Jamiyatu Ansaruddin en introduction à la conférence. Bismillah. Sëriñ mi ngi laa nuyu di la tatagal di la gërëm ci sa propos yi nga xam ne wanewaat nga trace fi ñu jaar ba léegi alhamdulilah joxe nga fi ñu jëm di nuyu les journalistes yi nga xam ne programme bi oo na leen ñu ñëw di ñaan yàlla suñu collaboration ak ñoom doon loo xam ne li arab yi wax awalul xaysi qatrun summa yanhamiru taw day commencé toq mais day mujj baawaan li ñuy ubbee conférence de presse bi du sore ak wax yu leer yi ñu dégg léegi ci Cheikh El Khalifa fii bu ñu fi toogee tey jii rek dañuy fàttaliku ay baat benn bi moom la junjee une époque boobu nag mooy liñ passé yépp bi Baay nekkee njiit di woote ba ni Sénégal am indépendance époque boobu époque bu jafe la mooy l'époque coloniale surtout ca mujj ga kooku ab époque la boo xam ne ku ne xam na ne bàyyi na fi dara waaye ku fi nekk gannaaw bu fi colonisateurs yi jógee c'est que existence nga boo xam ne yàlla digle na ko te mun nañ ca séentu lu nekk te mooy bàyyi fii dinañu fàttali ab dëkk boo xam ne dañu ko fondé uniquement ngir xam ak gëm ak defar nit mooy bi Baay ñëwee ba fii mu fiix mu sanc fii pour di jàngale pour di yar pour di jëflante nit ñi fi ne ak fu waay bëggee lu baax ci àddina bi boo demul mu ñëw maanaam boo ñëwul mu dem une histoire mooy histoire pays yu Baay pour yemagum ci époque boobu histoire la boo xam ne mën nañ koo limoo mën nañ ko sax tiituroo ndax lim fi def yépp da ngay seet sax doo xam naka la ko nit mun a defee bi indépendance bu nationale yurndu moom mi nga xam ne durant la nuit coloniale mi ngi doon bañ di ñaan itam mun naa cee indi benn ñaan boo xam ne yu bari seetluñ ko yaa rabbi inna nasara maanaam tubaab yi jubluwu ci chrétiens yi baxaw wa xashul xiyaara tooñ nañ koj nañ jikko yi ñu ne ko nag yaa rabbi habli zamanan la ara fihi ñooñu yàlla nag ma may dund ba dootuma gis ñooñu not ñu di soppi jikko yi di yàq nit ñi bi xaqi mawlaaya taha wa ma xawaaw faxaara maanaam refus ba ñuy am indépendance rek fekk na déjà ansaaru diin bii jamiyatu ansaaru diin am na ñaar fukki at man suma carte yaay bi ma fekk ci bagage am yi rahmatullah alayha ci carte yi ñu defar 1950 nangam la ansaaru diin nag ansaar mooy plurielu naasir auxiliaire wala kuy dimbale dara taxaw ca au pluriel ansaaru diin devise bi ñu bàyyi jox atam 64 nahnu ansaarullahi mi ngi ko tibbee ci alquran kon nag association la boo xam ne borom wax nañu maanaam Baye le fondateur wax nañu fii benn bés ne nit ñi aadatan en général dañuy sos mbooloo jamiya ngir dajale mbooloo mu ne ñun nag mbooloo mi am na dañuy sos jamiya ngir organiser leen tanzim leen dëgg gu ñu organiser wul lu dul dëgg sax bu organiser mën na koo fakkatal kon nag association la
bu jaar ci yoonu association am récépissé am tëralin am fu mu joxoñ jëm fa association diini la loolu leer na association la boo xam ne apolitique la à 100% mais nag lépp lu baax ci am réew itteel na ko mais nag sosuñ ko ngir conquérir pouvoir buñ koy ut mu wóor na ma ne bàyyi ñi ko xam ñépp xam nañ ne bés bu bëggoon a créer parti politique wala ab usine wala lu ko neex daf koy créer sans embâche mais nag lii daf ko créer ngir association religieuse la apolitique culturelle ca maanaam ma gën a yaatu scientifique parce que l'islam mënul dem sans science ci nam gën a xóote iqra bismi rabbika tax spirituel ndaxte mooy xol ba association la profondément nationale waaye dafa ubbeeku ànd ak ker ak fayda bi ba foo ko tudd tey xam nañ ko mais nag organisation eggagul fa turam egg 1964 wax nañ ko waxati ko wax ko léegi sax le Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu bind ak loxoom jox ñu ma tàppe ko tàppe bu primitif ndax boobu mënaguñ bu baax ñu ñëw ca ziyaara ba comme ni ngeen ko déggee mag ñépp a ngi toog ak soppe yi mu ne bind naa leen lettre yaxal turu Baye Serigne Mbaye kabiru al muridin wax ma ne naa ko jàng ma jàng ko ni ngeen ko déggee léegi muy ndigal yu leer orientation yu ne fang boo xam ne daf bëgg mbooloo mi am di ay jullit di ay tijaan yi ci tariqa di ahlu sunna wal jamaa mun naa koo leeral nekk ay taalubeem mbooloo moomu yàlla def na yaatu nañ mais nañ déparé fii fexe ñu gën a xamante gën a coopérer gën a dimbalante dana ca feewu lettre ba mu ne su ngeen organiser ba organe yépp taxaw li ngeen di liggéey li leen tax a jóg seen but mooy liggéeyal diine tas xam-xam samp ay jàngu tabax ay jàkka dimbalanteeg jullit ñi fuñ mun di nekk certainement ci loo xam ne mooy ligne biñ nekk maa ngi fàttaliku Imam Hassan am na benn mbooloo benn réew bu ko newoon sa rajo bi mun nañ la dimbale mais luñ la wax nag da nga ko ciy wax mooy leen déedéet su ngeen ci waxee lu dëppoog li ñu tax a jóg jëriñ nit ñi te du lool suñu réew dinaa ko wax léegi lettre boobu moom la ñuy dox nag di ko jéem a matérialiser te xam ne yàlla mooy dogal lu ko neex waxtu wa ko neex waaye ñi di ci góorgóorlu ba egsi fii tey yéen journalistes yi certainement fekkee ngeen réunion comité directeur bi daje woon na beneen yoon ca la passé yeneen organes yaa ngi góorgóorlu ndax dañoo gëm ne lépp lu ñuy def mu baax war a jëm ëllëg dafa war a am ordre am méthode am nizam loolu moo tax duma dañ mukk di fàttali nit ñi ne leen clarté mooy programme mu Baye surtout ci lii mu tëral baat bu ci nekk rek la ñu wax loolu lañ ci jublu bu dul toon loolu waxoon naa ne lu mu bëggoon a sos rek dina ko sos ndax du dugg ci dara nee na te amul ca ndigal lu wóor lu jógee ci pays boo xam ne lu fa jógee wóor na kon nag léegi pays bi mbooloom Baay jullit ñi ànd ak moom fii ak fule surtout fii ci ñun suñ diggante ak presse ak information sosuwul tey Baay dafa mus a gëm ne jàng ak jàngale du téere rek dafa gëm ne
façon yi ñu war a jàngalee dafa bare waaye fekk nit ñi du ñuy yëgoo di xam li xew ku bëgg a lëndëmal rek mun ngaa lëndëmal maa toog mu wax ko miraaran wa takraar léegi nag tax na ba ñu bëri dina leen bett mais 1959 ñun amaguñ indépendance bi njëkk a am dégg naa ko muy bëggoon a am rajo ci époque boobu ci atam mu mujj ci kaw suuf dox na ba am récépissé pour créer benn revue benn majalla bu mu ne nañ ko tuddee les musulmans d'Afrique muslim na astaghfirullah non le musulman africain al muslimul ifriqi di african muslim ndax dafa waroon génn ci ñetti langue arabe français ak anglais nekk organe de communication mbooloo bi réew moom egg rek seet nu mu fay dëkkee yàlla def ne ba mu koy laata commencé yàlla def li ko neex radina bihi subhanahu wa taala rabban kon nag journaliste yi mbooloo mu ragal journaliste wala xeeb leen du mbooloom bàyyi dinaa informer les jeunes journalistes ne kenn ci ñi gën a brillant ci journaliste yu Sénégal yi tudd Alioune Fall Manel nekk premier directeur u ORTS ba mu amee bac te continuer jàng jafe ko dafa ñëw fii Medina fekk fi bàyyi nekk na fi ba xëy nekk sax chauffeur am bàyyi ko fayal mu dem Paris jàng barke bàyyi feeñ ca atam ba muy génn major la 2 fois ku nekk xam na li ci des ku foogoon ne jàng mooy jàng ibaadaat rek lim baax bàyyi ngi noonu formé le premier ou presque journaliste brillant Alioune Fall bàyyi jemati kon bàyyi nag nee na woon dañuy sos jamiya pour ut ay nit wala ñu sos ko jamiya moom ni mu def ngir organiser ay nit liñ fi def yépp tey ak bés yi ko jiitu woon ba ca congrès ba woon février ba ca ni sëriñ bi wax yépp wane na ne ñi ngi jéem a jaar ci yoon woowu jamiya bi mi ngi préciser waa tey surtout ci seen kanam yéen ñi représenté presse ne la ñu bàyyi santoon ci liggéeyal l'islam te dafa yaatu liggéeyal l'islam liggéeyal xam-xam ci la liggéeyal maandu ci la liggéeyal liggéey ci la liggéeyal paix ci la liggéeyal voisinage beeg fraternité beeg nité ba ca civilisation de l'universel loolu daf ñu ko santoon ñu ngi ci tey jii nag mun nañ wax ne jéego nañ ci ay jéego ndax tëral nañ programme buy matérialiser loolu moo tax adopté nañ fi ay actes yu fort xëy na di ngeen ko gën a déggaat ci kanam tuuti am na volet culturel ndax mënul ñàkk am na volet économique ndax mënul ñàkk am na itam ay infrastructure yoo xam ne bàyyi nañ ko ci xel ba nga xam ne lu ñuy wax du doon ngelaw dañuy bëgg mu jaar fa mbir daan jaar mais nag avec spécificité bayiste mooy maanaam yàlla xe moo nu ngeen koy traduire nag yàlla xe alors loolu yépp da ngeen gis ne tëralaale nañ ci loo xam ne promotion jàmm mais jàmm ju maandu liñ tëral yépp nag ci yu ñu war a def tàlluñ loxo rek ABC jox leen ñu def dañu ko bëgg a financer ci fonds propre luñ mënul nag ñu seet ci coopération bi nit ak biir ak biti war a def ñu jaar ko ca clairement directement mu jaar fam war a jaar loolu nag tax na ba ci note bi ñu leen jox di ngeen ci gis ne lu itteel Sénégal rek ci dëgg itteel nañu moo tax problème Casamance
ci ñu teree nelaw la bokk dox nañ ci wax nañ ci ñaan nañ ci te duñ bàyyi ainsi de suite kon nag famille bii lu leer lu jëriñ lu authentique lu dëppoog l'islam mais ànd ak doxu jamono ak science moom la ñu promouvoir te kat boo xoolee nit ñi nga xam ne ñoom la ñu mobiliser ak seeni nawle fu nekk ci réew wala ci dëkk wala ci ruq wala ci quartier taalibe yi du benn tibu nit moo fa nekk ñëpp a ngi julli ñëpp a ngi naafila ñëpp a ngi wirdi ñëpp seeni xol a ngi ubbeeku ci yàlla ñëpp a ngi yàllaxe waaye nag amul discipline bu ñu sàgganee lu waay mën yaa ngi koy jàng yaa ngi ciy jéem am authenticité efficacité tout en gardant ton spécificité pour rendez-vous recevoir et donner donc l'ouverture maa ngi ci seen disposition boo amee ay laaj luñ ca xam dañ ko tontu lu ca nekk intérêt danañ ko tontu pour ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu ngi jox kàddu gi xalif bi. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa imaamil muttaqin wa qaa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi al abraar wa sahabati al axyaar wa ala taabi'in al fudala wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa radiyallahu taala an al xatmi al katmi abil abbaas mawlana ahmad ibn Muhammad Atijaani wa an xalifatihi ala al-itlaaq waarisu sirrihi wa saahibu faydatihi allati dakara radiyallahu taala anhu annaha satadharu fi haadihi tariqati wa annaha idaa daharat satata'ammu al-basiitata kullaha wa qad daharat haadihi al-fayda ala yadi mawlaana وسيدنا وقائد مسيرتنا مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه الحمد لله رب العالمين mbokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel itam gannaaw bu ñu ndokkeelee suñu bopp di ci jiital comité pilotage bi nga xam ne lu mat at a ngi nii wala ñaari at yoo xam ne gannaaw bu ñu waxtaanee ak ñoom ci lu aju ci jamiyatu ansaaru diin waxtaan ci ak marja wi muy Cheikh Ibrahim Diop bi nga xam ne macha allah tabaraka wa taala keroog bi nga xamee ne bàyyi ngi sos jamiyatu ansaaru diin bi lam ca bindoon moom la santoon mu jàng ko ci kanam mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñoo teewoon ci kanamam nga xam ne kilifa yu bari ci MADIP bi teewee woon nañ ko mën cee tudd suñ baay Sëriñ Bay mën cee tudd Sidi Aliou Cissé mën cee tudd bay Cheikh Satou ak ñi mel ni ñoom te bi nga xamee ni Baay waxtaan na ba pare dafa yëgle leetar bi nga xam ne ni nga ko bind jëmee ko ci taalib yi sant Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop mu jàng ko ci mbooloo ma bi mu ko jàngee ci arab tekki ko ci olof ba pare itam sara ko na ko bàyyi rëddee woon rëdd waak tomb yi ca nekk yëpp bàyyiwu ci dara fa tabarakallah masha allah boobu ba léegi nag mën nañoo wax ne jamiya boobu doxam mos na taxaw ci jamonoy baay gannaaw boo xamee ne sos na ko sant ay taalibeem yëpp ne fuñ mënti dëkkee nañ fa taxawal jamiyatu ansaaru diin boobu dëkk mu nekk na am bureau membre yëpp nekk ci biir dañuy daje semaine bu nekk wala weer wu nekk dañuy am itam kees na ko bàyyi santaane woon noonu lañ ko doon doxalee gannaaw boo xamee ne nag dem na ba samp ci mboolem dëkki taalibe yëpp boobu la bàyyi defaat beneen boo xam ne mu ngi ko tuddee woon jamiyatu ittihaadul islaamil ifriqi mu doon boo xam ne moo hëmb mbooleem daayira yooyu yëpp ne ko bàyyi tërale woon rëdd ak tomb yi ca nekk yëpp jiite na ko ay yoon fii di koy daje ci Medina ci étage bi
bi mu demee ba mbooloo mi xajatuñ foofu ñu toxal ko ci jumaa ji foofu la bàyyi mujjee tase ak waa Jamiyatu Ansaaruddin gannaaw boo xamee ne bàyyeekoo na fi itam ci jamonoy Seydi Aliou Cissé radiyallahu taala anhu ki nga xam ne mooy xalifa baay bu njëkk Cheikh Abdallahi dellu woon na ci def itte ju kowe dellu jokkoo ak waa cercle bi ak ñi nga xam ne ñoo ci aju ñëpp sarte leen ne nañ ko dellu beesalaat ñu beesal ko ci jamonoom ba indil ko la nga xam ne moom lañ ca tëraloon maa ngi fàttaliku keroog ñu ngi ko fekk daal mbiteen daje bu fi amoon foofu lañ ko fekk moom daanaka waa pays bi yëpp bu ñëwee ñoom waa cercle bi ñoo ko jiite woon Alaaji Ahmad Samb na ko yàlla yërëm Alaaji Ousmane Thiam Amadou Samb ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndatoon teew ci jataay booba ci jamono Bokar gouverneur bi nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono jooju Cheikh Abdoulaye santoon ko ne na ko déposé kii bi pour mu am récépissé bi mu ci bàyyeekoo moom itam mos a dañ di koy waxtaanee gannaaw bu mu fi jógee Cheikh Ahmad moom itam radiallahu taala anhu delloo na jokkoog même mbooloo mi nga xam ne ñoo ko doon beesal waxtaan ak ñoom ñu dellu ci defaat liggéey bu koy boo xam ne keroog bi ñu koy mottali bi ñu ñëwee Kaolack def nañ chambre de commerce lu mat ñetti fan biñ toogee nag ba nga xam ne déggoon nañ ci lépp loo xam ne ñu ngi ko fa doon tëral boobu lañ door a ñëw jokkoo ak waa pays bi ci néegam biñ ñëwee ñu jàng résolution bi xaarir yi nga xam ne moom lañ ci tëraloon yëpp ñu jàng ko moom itam moo amoon itti ju kowe ci taxawal daayira boobu nga xam ne mooy Jamiyatu Ansaaruddin bi nga xam ne moom la bàyyi njëkk a tëral defe naa war na nekk ci 1940 ak yu demee noonu bi nga xamee ne dem na nag ba samp ci mbooleem dëkki taalibe yi yëpp boobu la def bu ñaareel bii nga xam ne moo ëmb daayira yooyu yëpp bi la bindi woon lettre boobu ma doon wax sànq nga xam ne ci ziyaara la woon ay kàngamam yëpp ñu ngi toogoon mu sant Oustaz Ibrahima Ahmad Diop ne na jàng lettre boobu mu jàng ko ci arab firi ko ci olof saraar ko ba leer ci bopp ñëpp jamee boobu nag mën nañoo wax ne mooy dusturul xadarati ndax lépp lu ñu waroon a doxalee pays bi bàyyi tëral na ko ci jamee boobu gannaaw Cheikh Abdoulaye ak Cheikh Ahmad mbooloo moomu ci boppam dellu nañ jokkoo ak ñun ñu waxtaan ci ak ñoom ñu dellu ko tëralaat beneen tëralin boo xam ne moo gën a dëppoo ak jamono biñ ko tëralee maa ngi fàttaliku mi ngi tolloo nag ñuy waajal gàmmu boobu la ñëw fii te fekk mboolem doomi bàyyi ak kilifa yi fi nekk ñu jàngal leen li nga xam ne moom lañ tëral ñëpp rafetlu ko ñu ne nag nañ ci waxtaan seen gannaaw ñoom buñ ci waxtaanee sottante ci xel bu ko defee buñ leen joxee ishaara rek ñoom ñu wéer liggéey boobu ndaje moomu ñu ngi ko defee kër Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim kër buñ dajee foofu ak mbooleem njaboot gi yëpp ñu daje foofu waxtaan ci ñu ne nañ continuer dajewaat te boobu xale yi ñoo ñaan ne buñ nekkee ci ron mag ñi duñ mën a débloqué dañoo bëgg ñu may leen ñuy daje kër Cheikh Mouhamad Amin wala kër Cheikh Mouhamad Makki ñu may leen loolu ñu daje foofa waxtaan ba nga xam ne daje nañ ci point yëpp ñu def benn taqrir indi ko ci man ma jaarale ko ci Cheikh Ahmad radiallahu taala anhu boobu lañ leen jox ndigal ñoom ñu continuer liggéey boobu ba léegi nag liggéey nañ ko ci façon boo xam ne bii macha allah yàkkali nañ ko ay dem yëpp indi nañ ko ak i tombom ak sax ay maskam bàyyiwuñ dara ci lépp loo xam ne lii bàyyi tëraloon na ko ñu war koo doxalee pays bi loolu nag bi nga xamee ne def nañ ko ba mu pare dellu nañ ko indi fii ñu xool ko ñëpp rafetlu ko ñu tëral ko tëralin bu mat sëkk boo xam ne bàyyiwut benn dëkk bàyyiwut benn gox bàyyiwut kenn itam ci ñi nga xam ne ñooy ñi topp ci gannaaw baay mu xalifa yeeg muqaddam yi sëriñ si ndaw si mbooleem ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi aju ci kii bi
tëral nañ ko façon boo xam ne bii bay desaluñ kenn ci ñoom gannaaw. yemuñ foofu comité pilotage bi dell nañ wër Sénégal yépp ak ay tundam dëkk bu nekk dem nañ fa mbooloo mu nekk dajale nañ leen waxtaan ak ñoom samp comité bi nga xam ne ñoo daje fii tey di réunion samp woon nañ ci ay kenu lu mat juróomi téeméer. léegi nag ñi nga xam ne ñoo jiite ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo daje fii tey di gën a leeral tëralin woo nga xam ne moom lañ tëraloon moo di ni ñu war a doxalee Jamiyat Ansar Din ci képp koo xam ne kii yaa ngi askanu ci Baay te di wax ne talibe nga. ñu tëral ko tëralin woo xam ne nag ñaan nañ mboolem talibe yi yépp képp koo xam ne kii yaa ngi askanu ci Baay ak ku mënti nekk sa wasila ñoom ñëpp ñu ngi ñaan tëralin woowu ñu wéyal ko. ñun nag amuñ dara loo xam ne lii mën nañ ko wax lu may cant ak ngarmande ak ñaan ñii nga xam ne booba ba léegi ñu ngi ciy def seen itte di ciy def seen i guddi ak seen i bëccëg seen i noor ak seen i nawet di gërëm Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop mi nga xam ne mooy lampab kandiye bi nga xam ne moo nekkoon ci seen biir di leeral nga xam ne bàyyiwuñ dara lu ci nekk rek buñ ci àggee leeral na ko nam ko war a leeree ñu tëralee ko noonu tëralin woowu nag moo di li nga xam ne moom lañ daje fii tey pour waxtaane ko di ñaan ñu mën ko wéel ni ñu ko tëralee. ñu ngi gërëm suñu rek suñu wap Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahim moom ak Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop ñoom lañ ci waxtaanatoon ñu def ci itte ju kowe yoo xam ne fu mu àgg tey gannaaw yàlla ak yonent bi ñoom ñoo tax mu àgg fa. di dellu siwaat beneen yoon di gërëm cercle bi ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite waa garaat Cheikh di nuyu ak Fatou ñi mboolem ñi ci aju ñëpp ku lim juum waaye ñoom ñëpp ñoo ànd def ci itte joo xam ne ci itte ju kowe la mbir mi tëral nañ ko ni nga xam ne noonu la ko bàyyi bëggee woon ñuy ñaan yàlla ci ndimbalam ak kattanam may ñu ba nga xam ne lii ñu tëral dinañ ko mën a wéer niñ ko bëggee loolu yàlla mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal. ñu ngi sant bu baax ñu ngi gërëm dëgg-dëgg yàlla rek moo leen mën a fay te yàlla moo leen di fay ndax yàlla moom ngeen di liggéeyal te yàlla ku ko liggéeyal mu fay la. ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jox leen seen i bëgg-bëgg ak seen i càkkutéef ak seen i mébét yàlla barkeel seen i yëngatu barkeel seen i dal jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp jëme ñu ci lu mbëgg ak lam gërëm yàlla mën na loolu yàlla ñu ko yàlla defal. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.